mais xool ñi mu jël ñëpp ci réew mi lañ dëkk. ku am visa ñëwal. te nag wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg. muy yow di kii comme ci woon nga gis mbay mu bari wax mii. buñ ko nee mooy génn suba mu dem. yow du ma jaay dama xaaral ma leeral am na lu ma leeral rek. spot bi man maa ko def voix spot bi. Babacar Diaspora moom woo. ne ma defal ñu spot. pour événement Mo Gates nga waxaale ci anniversaire am. ba léegi jotuma sama xaalis. man maay wax. moo tax je suis à l'aise quand je parle de Mo Gates. Babacar moo la joxagul xaalis bi. déggoo li ma la Babacar bu ma nee yow su ma jox woowee Tange. ne ko dama bëgg nga defal man nangam. ma xam ne lii pour Abou Thioubalo la. aw lu may wax Mo Gates. mais dama ne man Babacar moo ma woo. ne ma Yves. sama xarit la moom Babacar. sama xarit la. liggéey nañu ànd nañu. dama bëgg nga defal ma voix nangam pour Mo Gates. pour soirée bi événement bi nga waxaale ci anniversaire am. mais Babacar jox ma def envoyé ko vocal bi. mu ne ma nice. léegi saa passe na ma Mo Gates ni par vidéo. ne moo kii moo def affaire bi nangam sangam. ba ci application boobu man maa def voix bi aussi. mais jotuguma sama xaalis. léegi nag xam nga fay leen ma sama xaalis. ok kon bu fay leen ma sama xaalis. dafa nag booy. wuy ma déglu ma xam nga moom it mi ngi woote. non man sama xaalis laay laaj. dafa am na droit liggéey nit laaj mbay dafa da ngeen amoon contrat. amuleen contrat. Babacar déggoo li ma woo ko rek mu ñëw moo gën a simple ñu ànd maag yow temps dem toj ko. gis nga moo gën li muy def nii. gis nga man du ma de barki Seydina Mohamed gis naa booy boo xamante ne Pikine la dëkk. mais da doon dëgër ci moom. da doon dëgër këj. keroog 5 millions la compté may ko. Alaaji Mbaye ngay wax. ndeysaan. d'accord léegi temps bi def nañu ab Alaaji Mbaye loo ko defal mën nga ko defal. dama bëgg nga xam ne rek. ëllëg nag su ma fa demee. mu may baleloo. man na jënd ay bale taxaw. xam nga ama neex bale kii la yoroon nu mu tudd. bale tubaab yi la yoroon. man na jënd bale sëgg. bale sëgg saa dañu waxante dëgg fii ñaata ministre ñoo fi taxaw toog. ñuy jéem président ministre yi sànni xaalis ñi ñu ko fa. d'accord Abou. leen laa bëgg a xam ay waay nañ bàyyi am na wax naa leen dama lay nañ bàyyi kuy man woo ma ko de man force daf may woo moom. man wër na ma am naa visa. waaw d'accord te damay dem seeti ko te bu ma ñëwee nag bu ma ñaan. man de dinaa la woo man vendredi damay tëgg soirée fay ma liggéeyal vendredi damay tëgg sama soirée vendredi damay tëgg soirée sama baat laa yor ak sama vendredi damay tëgg soirée ci télé nga nekk leen naa loo xamal dama lay dimbali ci la gën a muus moo la gën a kawe dama lay dimbali ñun ñaanuñu ko defuñu ko dara mais li mu yor di ko joxe waaw dégg nga ay Sénégalais la koy jox dañuy tàggoo Mor Gueye maa ngi dañuy tàggoo nga da ngay tëgg vendredi ma may la loolu da ngay tëgg vendredi su may dem sax bala taxaw laa yóbbu bala taxaw nga yóbbaal di xaar Mo Gates non du Mor Gueye samay nit dañ fay nekk di ma baatare léegi bala sax laa indi xewal loolu du dara xam nga xaalis buñ la ko mayee bu baree wax dëgg yàlla am na ñoo xam te ni wii ma defal ndànk rek am na fee ay xabru yoo xam te ni buñ fa sottee xaalis pelle lañ koy tibee wala ma ñëw taxaw wala ñaan xaalis bu bari faaw ñu bale ko dimbali ma temps bi télé la Mor Gueye yëre bee ngi nii